B52 bu Ndoumboudj Moussa Faye le B52 de Ndoumboudj Asipa Odiane B52 bu Ndoumboudj Asipa Odiane B52 bu Ndoumboudj Asipa Odiane à partir de 20h 21h Rosa ay nekk rek acca Moussa Faye ni mu dugg see nii signe bu baax la ay dugg si ci géew gi waykat yi arrêté tëggkat yi arrêté Jimbu Karang Asipa Odiane Jimbu Karang dina Asipa Odiane